waxtaan wi dañoo waxoon nañu waxtaan ci lu aju ci liggéey ci yoonu murit loolu nag waxtaan bu am solo la bu mat di waxtaane lay tam waaye ba dañ cee agsi faw ñu wax ne yàlla li mu bind doomu aadama la tax mu bind doomu aadama mooy mu jaamu ko fii ci kaw suuf su borom dafa wax ci alxuraan ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waxaat ne itam ne yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun wax ne itam ne inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala kon wax na ci bërëb yu baree bari ne li tax mu bind doomu aadama indi ko ci kaw suuf tàggatal ko mbooleem li nekk ci kaw suuf mu di ko jëfandikoo lu mu ko neexee dafa bëgg doomu aadama jaamu ko fi ni mu koy jaamoo mooy li yàlla digle mu di ci jëm kem kàttanam li yàlla tere mu di ko moytu kem kàttanam loolu mooy xàqi suñu borom ci jaam ñëpp bu ko defee nag kon loolu mooy jubluwaay bi mooy jaamu yàlla moo nu fi bàyyi moo nu fi indi itam moo nu fi bàyyi ñu ko suñu daxaa mu baax mu ñu waxee léegi nag liggéey li tax mënta ñàkk mooy lekk buñ ko defut dañuy faat nit ki bu lekkut ay fan yu néew mu daldi faatu ndax lekk mënta ñàkk ginnaaw lekk mënta ñàkk nag te yàlla bëggul ku jëlee fi jàmbur mbaa kuy dundee wala muy jëfandikoo lu moomul moo tax yàlla dégg liggéey mooy fàggu lu leew la ko suñu war a dégg daa tuddee loolu mooy indi liggéey muy loo xam ne mënta ñàkk ngir am loolu jàpp ba mën fee nekk di def li nu fi indi te bàyyi na fi muy jaamu yàlla tàmbali boobu lu mënta ñàkk la ndax faw doomu aadama am na loo xam ne da koy fàtte léeg-léeg day jiital liggéey ak wut alal ak wut daraja ba fàtte li ko fi indi woon te yàlla bindu nu ngir nuy commerce kese mbaa nuy fàggu alal kese mbaa ñuy wut daraja kese loolu taxul yàlla bindu nu li tax yàlla bindu nu mooy nu jàmm Seydina Muaaz ibn Jabal dafa wax ni benn bis yonente bi damaa togg ñu bokk benn warukaay ne yonente bi ne ma yaa Muaaz atadri ma xaqullahi taala ala al ibad na xam nga xàq ji nga xam ne moom la yàlla am ci jaam yi mooy moom la jaam ñi amee suñu borom tabaraka wa taala ndax xàq jooju xam nga ko ne ma ne ko loolu day xawma ko mooy allahu wa rasuluhu alam yàlla ko xam ako yonenteem ne mu ne ma xaqullahi ala al ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay doomu aadama yi xàq ji amee suñ borom mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara xam ne yàlla rek mooy yàlla lu dul yàlla ab jaamam la nee na yonente bi Seydina Muaaz nee na moom wax loolu kon loolu dañ ci dégg ne doomu aadama yi amel nañ xàq joo xam ne amel nañ ko suñu borom te moo ñu jaamu ko te bañ ko boole dara li sëñ bay jaxate wax ne jullit du yàlla yéefar du yàlla kenn du yàlla yàlla di yàlla fekk na noonu la ko wax sëñ bi jaxate loolu mooy li wér kon loolu mooy xàq bi lekk ji bu ko defee nag ngir ñu jaamu yàlla wala dañu wax ne saaku bu defu dara du taxaw faw suñu jëmm ji am kàttan yu mën a jaamu yàlla loolu mooy indi kon faw nu wuti kër-këri liggéey ngir am lu nu jàpp ba mën ko jaamu yàlla liggéey bi ngay liggéey nag ngir am loolu dëndandoo ba mën a jaamu yàlla ci kaw suuf loolu sax fi ne ak jaamu yàlla la ko yàlla ak jaamu yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne as-saa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah ki nga xam ne day kër-kër yi di wut lu mu yóbbu këram
ngir dundale ko ak njabootam yonent bi wax ne kookee moo kuy jihaad ci yoon yàlla ñoo yem ab yoon ñoo yem benn tolluwaay leen di yàlla faye leen yàlla di faye ñooy tolloo kon liggéey ba tey ak jaamu yàlla la jullit bi su fekkee ne da koy def yéene ca lu mu jàpp ba mën a jaamu yàlla ak lu mu dundale ak njabootam loolu yi ak jaamu yàlla lay doon ci moom moo tax boo gisee ci lislaam suñu borom soññee ci alquran yonente bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci lu bare suñu borom wax na ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur wax na itam fa idaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah mooy su ngeen defee jaamu yàlla yi ngeen def ba noppi ci julli ci waxtu yañ ko farataale na ngeen dem na wuti da nga am ci xéewal yàlla yi ngeen kër yi wuti lu ngeen am te mooy liggéey yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne ma akala ahadun taaman xayran min an yakula min amali yadihi nit ki li muy lekk amul lu ca gën lam liggéey ñàkk ko liggéey ko ci loxol boppam Seydina Umar ibn Xattaab wax nañ ne daana wax ni man de dinaa gis nit mu yëmba lool man naw ko lool fonk ko waaye su ma laajee luy métier ñu ne ma amul métier mu daal di rot ci sama bët mooy loolu boo ko teg ci fenn Seydina Umar doon ko bëgg liggéey te fonk mas naa ñëw ci jàkka ji fekk fa jenn waay yoo xam ni daa nekk rek di tudd yàlla ak di jaamu yàlla Seydina Omar laaj waaw kii lu ko tee liggéey ñu ne day jaamu yàlla mu ne ku koy dundal ñu ne ko magam wala rakam mu ne mag ji day ko gën ndax mag de ginnaaw ma ngay liggéey di dund di ko dundaaleen moom mii kooku moo ko ëpp yoon ndax lépp lu mu def ci lu baax fi ne mag ji dana ci am ca teewlu kon liggéey ci lislaam foofu la fonk foofu la toll waaye nag bu ñuy wax liggéey fàggu lu lew moo tax ñu wax Sëñ Tuubaa ci mbindam doo gis mukk fi ne mu jëf ko baatu amal wala boog néew na wala boog man gisuma ko ñu gëstu yu bari wax ne duñ ko jëfandikoo li ñu jëfandikoo mooy kasbul xalaal wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin loolu lay wax mooy sàkk lu lew dana ñëw léegi ci fi ko sëñ bi teg moom liggéey ak li ñu ko fonk moo tax kon Sëñ Tuubaa lim daa digle mooy sàkk lu lew dawul waxu liggéey lim daa wax mooy sàkk lu lew iltamisul xalaala kulla saa bi atlihi yabdul huda wa taa mooy dax yéen murid yi na ngeen di sàkku lu lew kulla saa waxtu bu ne nag moom bu leen ko bàyyi bu leen dàcc bu leen dellu ginnaaw ci sàkku lu lew da ci daa teg ne bi aklihi yabdul huda wa taa wax ju am solo mooy lekk lu lew ci boo koy def ci nga mën a jëf lu yàlla nangu ci nga mën a jëfit lu baax ci ngay mën a sax ñaan yàlla nangu ki nga xam ne li muy jëfandikoo li muy lekk lewut kooku lu mu ñaan yàlla du ko nangu lu mu def ci jaamu yàlla du ko nangu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam wax nañu ci xadis boo xam ne Seydina Muhammad la mu wax ne nit ki dana sonn lool ci jaamu yàlla nekk ca àll ba itam jëpp di jëf ju baax di jaamu yàlla ak di ñaan dëkk yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi te fekk yàlla du ci nangu dara ci la bay ñaan du ko wuyu annaa yustajaabu lahu mooy kenn du ko faale yàlla du ko faale du ko wuyu te ma ngay sonn lool nag dëkk ci def lu baax ak jaamu yàlla di wax yaa rabbi te yàlla du ko faale la tax yàlla du ko faale mooy lan mooy ne suñ Seydina Muhammad dafa wax ne mooy koo xam ni mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa ghudhiya bil xaraami fa annaa yustajaabu lahu mooy li muy lekk dafa xaraam mooy dafa lewut li muy naan
lewut lim sol jëndewu ko ci àll ju lew yaramam bépp li ko màggal ba toll ni mu toll ci lu xaraam loolu dugg moo tax yàlla du ko nangu mukk du ko wuyu mukk anna yustajaabu lahu kon bu ñu wax liggéey itam fàggu lu lew ni ko sëñ bi di tuddee moo tax ñuy wax mooy fàggu lu lew di sëñ bi wax ne fa kul xalaalan in aradta an tutia allaha wa rasula ya hada al mutia loolu sëñ bi wax mooy su fekkee bëgg ngaa topp yàlla te bëgg li ngay def ci lu baax yàlla noonu ko na ngay lekk lu lew di sàkk lu lew kon loolu bu ñu waxee liggéey mooy sàkku lu lew rek liggéey la lu am solo la ndax bari na lu mu lay jariñ ci sa jëmm waxuma la dund gi nga ci dund ak sa njaboot ci dund bokk na ci lii njariñ yi liggéey mooy dalay génne ci tayal ki nga xam ne du liggéey du def dara tëdd rek foo ko fekk nit ku tayal lay doon nit ku ñàkk njariñ lay doon ci liggéey nag dooleem day yokk doolee yaramam day yokk cawarteem du yokk kattanam du yokk loolu rek fi ne jar na liggéey bu dul ko nag yeneen njariñ yi bokk na ci liggéey njariñ yi ci ne mooy dana tax nit ki du aajowoo keneen ku ma yàlla nit ki nga xam ne waxtu wu ne dañ koy dimbali di ko jox di ko defal léppam bu dee nit ku bari kersa ci kersa lay dëkk ndax asgor du bëgg ñu koy defal léppam day bëgg moom di def ak di joxe waaye bëggut waxtu wu ne moom rek moo ñu koy joxe kon liggéey dana tax fegu dana tax a génn ci kersa ñu lay jox ak dina dimbali teew mën a doo sa bopp kon liggéey dana la tax sàmm sa ndoxum xar kanam ni ko wala fi waxe ba tey liggéey bokk na ci yi nga xam ne dañuy sabab ak taxe ëllëg yow xiyam nga wax naa léegi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne liggéey dafa bokk ci ak jaamu yàlla borom da ko boole ci ak ci jaamu yàlla yi nga xam ne soo ci yéenee fegu ak am loo jàpp ba mën a dundal sa bopp dundal sa njaboot dañ ci amaale yoolu ak jaamu yàlla kon nag benn la ci yi sabab ak texe ëllëg moo tax sëriñ bi daa digle bu baax a baax liggéey ak fàggu lu lew ni ma ko waxee léegi bu ñu seetloo murid yu jëkk yi ña Sëriñ Tuubaa yaraloon seen bopp yaraloon bopp mbokk kenn ku ci ne am nga dëkk nekk fa di fa jaamu yàlla di fa liggéey mën nañ cee lim lu bare loo xam ne kenn ku ne da ngay wax ne fii duñ sax doon benn dëkk gis nga borom Daaru Muxti mii nu nekk fi moom sëñ Paate Jeng wax na ne 40 kilomètres yu wér da cer na tooloo maa ko wër maanaam 40 kilomètres carré moo ay tooloo moom borom Daaru Muxti biir 40 kilomètres yi ci la Daaru Muxti nekk ci la Koso nekk ci la dëkk yi ngeen xam yépp nag te moom ci jamono wax nañ ne li lépp daanaka la daa bay li ci daa booy lu néew kon te kooku Sëñ Tuubaa moo ko yar jëmbal ci moom bëgg liggéey ak bëgg a sàkk lu lew borom Daaru Muxti xam ngeen ne ku fonk liggéey doon mësta ndongu ndaw du am kàttan toll ci liggéey mën a liggéey ba pare toog defu daal wax ne fii xam ngeen ne ci penc bi la toog waaye bu ma saa toog bu ñuy seetle dara ñay liggéey lay jëkk a jox yoo xam ne joxal ñay xam li gerte ak ñay def nangam ak ñi nga xam ne toog nañ defuñu dara ñoom lañ mujj jox mag ñi daa toog fi moom wax nañ ne dawul nangu sax kenn ko toog ak loxoy kese
leen daa jox sax ay biteel ne leen ñuy for melentaan yi di ci def bu feesee ñu tuuti waaye toog loxo kese déggoo daal loolu mosu ko nangu ba ci mu jëm mu nekk mag teewul daa dem ci tool yi moom borom daal moo parce que gis ngeen bu ñu koy sanc boo fekk na muy mag te teewul ba mu ko sancee itam buñ ma saa xëy moo donga yi ànd dem ci tool yi wax nañ ne itam bu ma saa nekk ci tool yi itam képp ku ñëw ci ñi nga xam ne mag ñi bëgg a toog wax nañ daa defarlu bopp yu ëpp yay ñi liggéey teg ko ku ñëw bëgg a toog su loolu su la wax ne jël ci bopp yi nga dem ci tool yi su loolu see nag day jël boppam bopp bi tàmbali nekk nar a nekk ci tool bi nga ne ko sëñ bi liggéey bu ma ko seetaan mu bàyyi la bopp bi nga nekk ci liggéey waaye mësta nangu ku toog rek loxo yi kese deful daal sëñ Cheikh bu Samad gis ngeen muy nat li waaye ji nga xam ne dañ ko indi ci borom Daaru Muxti ngir mu ñaanal borom Daaru Muxti laaj lu ko dal ñu ne moom daa tàggal ko sagom ñu ne lu ko tax mu tàggal ko sagom ñu ne doon gër daal ay mbir kenn xamul ba xel mi jaxasoo mu ne leen du ma ko ñaanal ndax moom ndaw lu toll nii toll ci liggéey am kattan wala dem liggéey yoo xam ne nekk bi di gër ba sa xel jaxasoo toog du ma ko ñaanal loolu si sama laa dégg mu koy nat li ci nga yëgati kon moom musta nangu ku toll ci digg dooleem wala liggéey dara gàllankoor la nga nekk rek ma bëgg a nekk am yow si yàlla musa ci loolu noonu yi borom Daaru Muxti nekke woon fii nag noonu yi la mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon ñëpp fonke woon liggéey noonu lañ nekk woon te seen bërëb yi nekkoon ci misaal xam ngeen ne sëñ Mamour Diarra fu ñu ko tuddee dañu tudd borom saam te ab dëkkam la boo xam ni dafa nekkoon di fa jaamu yàlla di fa liggéey di fàggul lool te ni mu sance saam noonu la sance misra bu misra gi ngeen xam ak bustaan ak feneen ak feneen ak feneen maam Cheikh Anta ku ko tudd da nga tudd gaawaan da nga tudd daf fiy wax jàkkami te yooyu ay dëkk la yoo xam ne moo ko sanc nekk fa di jaamu yàlla ak di liggéey di fàggulu lew di ci yóbbu addiye ak di dundal ak njabootam ñi ko yàlla boole sëñ Balla Coro masalan ku ko dégg da nga dégg fi ñuy wax kër Sërif ca Kajoor wala Mbàkke ca Saalum wala Mbaam ay dëkkam la yoo xam ne dafa nekkoon di jaamu yàlla dafa liggéey sëñ ma numbee ku ko dégg di nga dégg xabaan da nga dégg fi ñuy wax kër Magéey ak Daaru ak fu mel ne Saam ak Dendey masalan yëpp ay dëkkam la yoo xam ne moo fa nekkoon di fa jaamu yàlla sëñ Mbàkke Buso nga xam ne am borom xam-xam loolu boo xam ne xam-xam dong moo koy tëral waaye teewul am na dëkk yoo xam ne dafa nekkoon di fa jaamu yàlla di fa liggéey Daarul Maraam ak fu ñuy wax Daaru Shakur ak Xadaayaqul Fadaayil ak al Azhar yooyu ay dëkkam la muy dem rek sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma ku ko dégg da nga dégg Firdawsi da nga dégg Kaylaan ak Jaylaan ak Tuubaakan ak Minnatu al Uliya ak Bushra ak yeneen ak yeneen da nga dégg dëkk yooyu yëpp ay dëkkama te dafa nekkoon dafa yar ak njaboot di leen liggéeyloo di leen xiir ci jaamu yàlla ak liggéey sëñ Mbay Jaxate mi nga xam ne moom it ku dëddu adduna woon ci ñu gënoon dëddu adduna ci la bokk gis ngeen way yi mu def ci biñ koy woo ngir mu doon xalifa fa ne ca dëkkam mu ko déglu waaye yoo xam day wax xool waaw moo am na dëkk sa waaye dafa bàyyee xam nga sëñ Mbay Jaxate doom yi sëñ Xaadima Jaxate Kalaal dafa am jamono yoo xam ne moo doon xalifa ñu woo ko nag bëgg mu dem fa nekk ci xilaafal mu def ci nag ay way yoo xam ni day wane ne moom dafa dëddu lépp ak soxlaatu dara ba mu fa jógee la soxlaatu dara foofu waaye teewul li muy dëddu am nay dëkk loolu jox Daaru Sanusi ak dëkk ma sëñ Cheikh sëñ Balla Fari Dieng masaral am na fu ñuy wax Daaru Dieng ak Colom ak Kër Xaar ak feneen ak feneen yooyu ay dëkk ma sëñ Daaru Asan Njaay da ngay am na dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Daaru Njaay Daaru Xadim Touba Njaay ak feneen ak feneen
sëñ Massamba Diop Sam moom am na daru Sam fekk ku ne dégg na ko li ma bëgg wax mooy magi murid yëpp boo leen toppee dañuy gis ne ñoom seen yitte moo doon ñaar jaamu yàlla ak liggéey loolu ci la sëñ bi tabax yoon wi nii sëñ Tuubaa daa wax ne jaamu yàlla mooy maye teraanga yi ëllëg liggéey nag mooy maye teraanga yi fii ci àdduna moo tax mu daa wax ne ñaar yoon ngeen ko fonk moo tax boo seetloo tubaab yi ci atum wala état bu Sénégal ministère bi yore affaire plan en atum 1960 wax na ne def na jàngat boo xam ne gis na ne am na ñaari téeméeri dëkki murid yoo xam ni dañ ko sos ngir di fa liggéey ñaari téeméeri dëkk yoo xam ne ay murid ko moom sos ko sanc ko di fa liggéey ngir liggéey kese buñ seetloo docteur Khadim Sylla mi nga xam ne defoon thèse am ci wàllu gu mel noonu la ko def waaye wax na moom ne am na ñeenti téeméeri dëkk yoo xam ni ay murid ko sanc ngir di fa liggéey ak di jaam yàlla kon day ne murid yi moom bu dee war liggéey sëñ bi xiiroon na leen ci ña nga ca woon itam di ca dox ba loolu moo tax fi ne nii économie bu Sénégal mën nañ ne murid yi ñoo ko téye ci wàll yëpp nag ba ci liggéeyu social yi ñu def nii commerce bi fànn boo dem rek dañuy gis ne murid yi buñ ci génne buñ xëyoon suba téye seen loxo lu bari taxaw ci économie bu Sénégal loolu nag kon aw sas la ci nun murid yu yees yi nii nga xam ne fekk nu fa maa ngi fekk nu fa sëñ bi ku na xam ne jamono mi ngi dox murid gi itam mi ngi dox sëñ bi mi ngi bëgg a yàggagul sax waaye mi ngi bëgg a yàgg ñun ñi fi judd nga xam ne yàggagul nga xam ne ci 80 léegi lañu judd boo seetloo dañoo xëy suba noonu bëgg a indi suñu mbirutu bopp boo xam ni kenn xamul fu mu jàllaloo moo tax jot na nag ñuy delluwaat ca sëñ ba ci boobu nga xam ne mooy borom bi sëñ Tuubaa mi sos yoon wi di borom yoon wi lenn lu ne wax na ca lenn lu itam digle na ci sëñ bay xam ne sëñ bi wax na digle na def na lu gis it sëñ bi wax na bind na def na lu gis te digle na li ko war lépp def na ko mooy bind na wax na def na lu gis mbirum sëñ Tuubaa moom nag buñ ca delloo tënk ci suñu bopp duñ juum duñu jaaxle duñu jàdd yoon liggéey nag ab poñ la ci yoon wi boo xam ni mun ci ñàkk kon jot na nu delluwaat ci fonk liggéey te liggéey nag ni ko sëñ wax rek fàggu lu lew bañ di dugg ci li ñu tudd léegi ay business ak mbir yoo xam ne alal noo ko mën a amee rek amee ko noonu loolu yàlla musal loolu baaxul bu nga ñu xam ne liggéey itam xëy na foofu lay jeexale soo te am na ay laaj yu ci wax xam ne bu nga defee liggéey ñu xam ne jombut kenn liggéey bu ñu seetloo ñi yàlla gën a fonk ci jàmm mu yonente yi kenn ku fi ne boo ñëwee ci jamono danga am métier mu la yàlla jagleel moo xam ne yàlla da ca jublu jàngale ne métier moomee jombut kenn ci doomu aadama ndax ñi mooy ñi yàlla tànn mooy safwatu xalqillahi ci misaal Seydina Muusa ab sàmm la woon ndax gis nañ suñu borom wax ci alxuraan ne inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik te mooy ba muy sàmmal Seydina Suaybu kon kooku sàmm na juróom-ñetti at yoo xam ne ko sàmmal Suaybu ngir mu may ko soxna xam nga soxna soosu boo koy soxna jafe juróom-ñetti at mu di ko liggéey di jox Suaybu bu juróom-ñetti at yi matee nag mu ko may soxna Seydina Noox suñu borom xamal nañu ci alxuraan ne maanaam ministère la mooy doon yat doon liggéey ci ay dénk ak di yat fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina
Seydina Ibrahim moo doomam Seydina Ismaïl mën nañ ne ay maçon lañ woon ndax yàlla leen digal ñu tabax Kaaba ga ñoom ñaar ñu lijjanti wut suuf danga am wut lañ koy booleel lañ koy tooyale lu lépp fexe ba lijjanti ba tabax Kaaba ga mooy li suñu borom wax ne wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaa'ilu Seydina Isa mën nañ ne ab médecin la woon da doon faj ndax yàlla mu xamal ci alxuraan ne moom médecine ba mu doon faje sax nag kenn xamatu lu mu doon ndax moom dara fekk ku ay bëtam muur gumba mu teg ko loxo day nga mën a tàmbali gis dara fekk koo xam ni ay noppam moo mënta dégg mu tifli ko mu tàmbalee dégg daana fekk sax nit ku faatu dee bañ jaga-jagate ngir suuli mu ñëw teg ko loxo waa ji jóg di wax kon moom médecine bi ko yàlla joxoon faj bi ko yàlla joxoon faj mu kawe la moo xam ne ba léegi médecine agagul fa ndax nit ku faatu moom gisaguñ fenn fu ñu koy dekkale fi nekk nii Seydina Daawuda ak doomum Suleymaan ma ne ay attekat lañ suñu borom wax ne wa Daawuda wa Suleymaan iz yaxkumaani fil harth mooy ay attekat lañ woon ba tey mën nañ ne Seydina Daawuda ab soldat la woon ndax suñu borom wax ne wa qatala Daawudu Jaaluuta ba tey mën nañ ne ñoom Seydina Daawuda ak doom bi Suleymaan mën nañ ne ay tëgg lañ woon ndax dañ daal liggéey ci wàllu weñ ñu wax ne wa allamnaahu san'ata labuusin lakum li yuhsinakum min ba'sikum mooy wàllu weñ Seydina Daawuda yàlla da ko nooyaloon lu ko neex mu defati Seydina Yuusufa ma ne ni moom ci jamono moo waroon lépp lu aju ci wàllu économie ci buur bu Égypte Firawna moom coow moo ko laaj sax ne ko jox ma poste boobu ij'alnii alaa xaza'ini l-ard Seydina Adama wax nañ ne daana bay Seydina Idrissa wax nañ ne daana ñaw Seydina Muhammad def na lu bare bari ci xel sàmm na commerce na def na yu bare bare kon yonente yi yàlla tànn ci biir nit ñi ñu gën ci ñu yàlla sàkk yonente yooyu bu dee kenn ku nekk ñoom yàlla def loo na la am métier ci métier yi nga xam ne ñu ci bari ci noonu xëy na xeeb nañ ko wala rus nañ ko loolu day wane ne kon métier moomee métier bu tedd la mu baax la moo xam ni dara kenn war ko rus kon loolu dañ ci dégg ne benn doomu aadama war ko xeeb benn liggéey wërta itam mënu sa def benn liggéey kon loolu gàttal gi rek mooy gàttal bi waxtaan bi maa ngi ci jégg bu baax ma jeexal rek ci ne alal itam ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi léeg-léeg mu doon fitna ci nit ni ko suñu borom wax am na ñoo xam ne seen yitte jëpp booy adduna noo amee alal am na ñoo xam ni ci nun mu di sëriñ sax boo ñëwee si sa laaj yëpp li ngay ñaan ak li ngay ñaanlu ci sëriñ si weesuwut ay milliards seen laaj mu baax ma waxoon na wax joo xam ni dama dégg kenn ci nit ñu baax ni di wax ne ak mbaaxam moo tax mu firee ko noonu ndax ñoom xamuñu lu bon mbir mu ñëwit prix mu baax rek lañ koy jox mais dafa wax ne mu ne lii gisaguma kenn ku fi yow di ma diis mbiri àllaaxira mooy mbiri àdduna rek lañ koy diis loolu si daal ci mbaaxam dafa jàpp ne loolu kon mu ne lii seen xel daa daan fële loolu mas na ko teg itam ne mu ne lii dañoo mujj jenn yi te ñu mooy àdduna mas na ko dégg noonu te loolu sikk la suñu yitte wutu loolu addunay kese suñu yitte war naa doon àllaaxira Sëñ Tuubaa mbaax ma daa wax ne jamono yu nekkee fële ca gànnaar man ñam fa nekkaloon te boobu ñu tumuraanke lool ñooy mag ñi wax ne ne booba ci la kenn ci mag ñi
xëy si boo xam ne man de tey ku ma jox ma lekk ba suur dinaa fay sa aajo nee na man ne ko fii faj aajo di nga am defu fi lekk ba suur moo fi jafe lekk ba suur moo fi jafe waaye faj aajo bi kenn ku ne mën na tukki noonu maa ngi ñëwee ba mbir ma méttee ba métti wax nañ la ci am ñu ko wax ci sëñ boobu ñu wax sëñ bi diis ko sëñ bi ne ko noonu nii fi nekkee maanaam jëmmi si mi ci moom ak ñi mu nekk ñëpp nekk ci tumuraay te seex yi mu seexal ci réew ba kenn ku ne yaa ngi ci xéwal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll mais si jox boobu da leen wax ne leen xanaa xamul leen ne day àdduna ci boppam du dara ñaareel bi itam ëllëg yow na xiyaam dama bëgg buñ fa demee kenn ku ne ci yàlla mos a liggéey loo ci kaw suuf ci ñu àtte jamono buñ la yëkkatee wax la nga def lépp ba ñëpp gis sa mbir ñu yëkkati keneen mais buñ àggsee ci man nag booba dañuy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom laa defal muy waa ñenn ci njabootam nee na kuñ ci yëkkati wax bañ jàpp ne kii moom moo doon àtte jamono ci jamono ñuy jël keneen wax ay darajaam ak lim def ak lim liggéey ba jeexal dem ci keneen nee na ba mujj waa bërëb bi yëpp di laaj waaw kii ñii ñu yëkkati bu bëree keneen jiite ana moom ku mu war a doon suñ ne nga leen foofee buñ fa àggee képp koo xam ne féete woo mu foofee féete woo mu fenn te loolee nekk ci àdduna di xewlu kese du ko maye si tuwaay moom daan wax ne nabbahtukum maa ala kaddin badali xaw daan aradina mu abada maanaam xëyuma xëy rek am ngërëm yàlla ak lii ma am ne xëyuma xëy rek am ko leen di yëgal ne coono bu kenn xamutuñ toon laa def loolu daj nag mës ta xewlu ci xewlu yi kii nii moom suñ Bamba noonu nag buñ jàppee ne suñ Bamba yàlla da ko xañ xewlu yi jox na ko noonu ngir bëgg loolu ñoo ngi ciy jumte yàlla monsieur loolu moo tax adduna des na ko wut waaye des wut lu leew rek loo mën a am it nga doy loo ko ngir yàlla te jàpp ci te xam ne ñëwuñu fi ngir noos yàlla musal ci jàpp loo ko defal nga xéwal yoo xam ne dañuy mën a nekk ñu jàmm yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh